jëf mbokk yi internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooree coalition Diomaye président bi nga xamante ne si nag instant bi lu ñuy jënd dem rek li nga xam moom moo di ay membre politique ak ay candidat rek ñëw rek di rejoindre ki nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom mi di Bassirou Diomaye Faye nag ginnaaw Ousmane Sonko moom nga tànnee ba pare nag am na ay candidat yoo xamante si nag ñoo ngi ñëw di ko rejoindre pour rek bëggaa jàppale ci élection présidentielle yi 2024 moom mi xam moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba nu ko tëjee ci kaso bi ba tey génnagul pour rek mën a battre li nga xam si ne moom moo di campagne am mais nag sénégalais yi ñuy séntu rek coalition bu mag a mag pour rek moom mi xam moo di Bassirou Diomaye Faye ay candidats yu bari nekk ci ginnaawam pour rek bëgg ko jàppale ci élection présidentielle yi 2024 moom mii di Bassirou Diomaye Faye coalition boobu nag ñi naan ñu ëpp lool foofu sax coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ginnaaw ñoom islam bi ñu ci bëree bëri ñoo ngi dem feneen.